maa ngi sàkk audio bi ñu déglu ko bu baax a baax ku ko déglu mel na ni incha allahu maa ngi ci ñaan sax ndimbalal suñu borom ndax ab jàmmam waaye maa ngi ñaan mu fecc ci làmmiñ wi mu doon leeral goo xam si li ñuy tuddee tawxiid li jëm ci suñu borom nga xam ne jàng nañ ko nii fi mu ne ba ñaar fukki jikko yi nga xam si mooy asruna waajibaat yi nga xam ne jàngoon nañ ko te tasawudu sixaar te Sëñ Tuubaa doon ci wax ni daliluna ala tihil ashrina bayantuhu fi gayri za tabyina li anna sal kitaabi su taqaddumi ala al kabiri al kaasifi al munbahimi ni ñaar fukki yi moom damaa tudd seeni tur rek waaye seeni melo ak la ca aju leeral naa ko ci beneen téere bu dul téere bu mag ba ci bu bokkut ak bii ndax bii téere ak njiital la maanaam dafa mel ne rek muqaddima la introduction la ñaar fukk yooyu na nga xam ne moom la ñuy wax asruna waajibaat ci tawxiid te ahlu sunna wal jamaa ñëpp dëppoo ci ni jullit bi lu mu sàggan ci réere boroomam na mën a saxal ñaar fukki lay yii ci sunu borom ñaar fukki lay yooyu yëpp positif la ba ca njëkk mooy amuk sunu borom gi naa ko lim nii ci wolof ngi naa ko njëkk lim ci arab ngir seen xel dellu ca ba noppi ma faram fàcce ko ci wolof mooy wujud xidamun baqaaun muxaalafat lil xawaadis muy ñeent qiyaamu bi nafsihi muy juróom waxdaaniyatu muy juróom benn léegi tegal ma juróom benn yooyu foofu denc ko nga ñëwaat qudratun iraadatun ilmun muy ñett xayaatun ñeent samiun muy juróom basirun muy juróom benn mutakallimu muy juróom ñaar juróom-ñaar yooyu na fekk ji si waaye bu ko booleegul teg ko ci wetam ma indiwaat yeneen xaadiru muridun alxaadiru naa ci boole al yi ngeen nga xam alxaadiru al muridu al aalimu al xayyu al samiu al basiru al mutakallim muy juróom-ñaar al mutakallim muy juróom-ñaar juróom-ñaar yi ma lim bàyyi nii boole ko juróom-ñaar yi ma njëkkoon a lim yi tàmbalee ci xudratu iradatu mu jox la fukk ak ñeent nga boole ci juróom benn yee ma njëkk a lim muy wujud xidam baqaaw muxaalafat li xawaadis qiyaam bi nafsi ak waxdaaniya 6 plus 14 égale 20 ñaar fukki yaa ngi noonu yooyu nag ngir firi ko dafa am ay maanaa dañ leen di séddalewaat nag ñoom ñaar fukki yooyu am ci benn melo ñaar fukki yooyu ñaar fukki melo la moo ñuy wax asruna sifaat ñaar fukki sifa ay melo la daal yoo xam ne si dafay impacté kun wax ni mu ngi ci yow kon day dàq safaan ba comme bu ne am na kon kenn du ni ñàkk na nit am na ba yàgg ñu naan nit amul diw existé na ba yàgg existé wu loolu mënta nekk ginnaaw existé na rek kon ñàkk existé gi dootul existé kon diw mu ngi fi rek ñàkk ngeen nekkate dootu fi nekk léegi nag ñaar fukki yooyu ci wolof mooy am ak sunu borom gi ak jiitu gi lépp ak des gi mu fiy des faw ak wuuteeg lu mu wuuteeg mbooleem luy mindeef wuute na ak yow ak taxaw gi mu taxaw ci boppam nga xam ni mënal na lépp boppam ak nekk gi mu nekk kenn juróom benn ngi noonu am yoo xam si faaw nga saxal ko ci moom mooy kàttan nammeel xam-xam dund dégg gis ak wax juróom-ñaar yooyu boo ko saxalee ci suñu borom kon aji da ngay ñëwaat ni kon aji am kàttan la xudratu gi nga waxoon day jàkkaarloo xaadiru kon léegi aji am kàttan la aji nammeel la aji dund la aji xam la aji dégg la aji gis la aji waxante la ñaar fukki yi mat ñaar fukki yooyu nag day jàkkaarloo yeneen ñaar fukki yoo xam ne kon ginnaaw saxal nga ñaar fukki yee mu waroon a jàkkaarloo di seeni safaan te nee naa la loo gis rek am na biir ak biti kaw ak suuf wala wetum di joor ak càmmoñ kon ñoom positif yi jàkkaarloo nañu ak ay négatif ñoom saxteef yi wala dunduteef yi jàkkaarloo nañu ak ay ndeeteef léegi ci suñu borom léegi yii mooy ay ndunduteef ci suñu borom te mooy am gi mu am jiitu gi mu jiitu des gi mu fii des wuute gi mu wuuteeg mbindeef yi taxaw gi mu taxaw ci boppam yooyu day jàkkaarloog ay ndéeteef bokk na ci ndéeteef yooyu aadamun ñàkk day dàqu léegi sosu day dàqu ndax ginnaaw dafa jiitu lépp kon munoo ni waxtu wi la sosu fanaa u di jeex moom tam day dàqu naa njëkk lim nag ci arab ñoom tam yooyu nga xam ne moom lañ war a dàq ci suñu borom ci arab bi ba noppi mooy taaddudun ngir yow muy xool téere bi boo ci delloo diglu léegi sarxaa bi ci wolof taaddudun mooy adamun mooy ñàkk adamun
xuduusun fanaaun tamaasulun iftiqaarihi ak taaddudun. ma ñëwaat ajsun karahatun samam jahlun mawtun amman bakkan muy juróom-ñaar. yéema njëkk a lim tàmbalee ci adamun xuduusun fanaaun tamaasulun iftixaarihi taaddudun juróom-benn la teg ko ne bul ko laalagul. ñëwal ci juróom-ñaar yi ma ciy dolli ajsun karahatun samam mawtun amman taaddudun ajsun karahatun samam jahlun mawtun amman muy juróom-ñaar. ajisun karahatun samam mawtun amman taaddudun déet boobu taaddudun du ci bokk waaye ajsun lay tàmbalee ajsun karahatun samam jahlun mawtun amman bakkam. ok juróom-ñaar yaa ngi noonu. juróom-ñaar yooyu teg ko ne. juróom-ñaar yooyu dañuy jàkkaarloo waat ak yeneen juróom-ñaar mooy aajisan asamma jaahilan kaarihan ama mayitan abkama. kon juróom-ñaar nga boole koog juróom-ñaar mu jox la fukk ak ñeent nga boole koog juróom-benn muy ñaar fukk. kon ñaar fukk yooyu ñooy safaanu ñaar fukk yi ñu njëkkoon a wax ñooy ay ndeeteef yële ñu njëkk a wax ñooy ay ndunduteef. ñaar fukk yooyu ci wolof mooy sunu borom ñàkk dafa jomb ci moom. lot ñàkk dafa jomb ci moom. sosu jomb ci moom. aajo woo lenn ci kenn jomb ci moom. niroog mbindeef yi jomb ci moom. yemoo kenn dafa jomb ci moom. jeex mooy di faatu wala yooyu dafa jomb ci moom. doon ab lim dafa jomb ci moom. juróom benn ngi noonu mooy ñàkk sosu jeex yemoo kenn aajo woo lenn ci kenn ak limu mooy doon ñaar wala ñett. juróom benn yu njëkk yaa ngi noonu jàpp ko ci wolof. juróom benn ya ca topp mooy lottu wala juróom-ñaar ya ca topp mooy lottu sibeel tëx réer faatu gumba lu yooyu itam ku mu dal gumba ku mu dal ci yow aji gumba nga. lott ku mu dal ci yow aji lott nga. kon faaw juróom-ñaar yi ma bàyyi nii léegi day jàkkaarloog yeneen juróom-ñaar. ginnaaw dàq nga lott nag aji lott day dàqu aji tëx dàqu aji sibeel dàqu aji réer dàqu aji gumba dàqu aji dee dàqu aji lu mooy ñàkk a wax dàqu. kon yooyu soo ko boolee mooy ñaar fukki yi jomb ci suñu borom. waaw yii nag kon soo ko boolee isruuna waajibaat ku ko saxal rek dàq nga isruuna yi nga xam ni ay mustaxilaat la yu jomb ci suñu borom la. kon loolu mooy tawxiid noonu. léegi nag benn bu ci nekk am na lay. ki nga xam ne si dafa bëgg a wax ni li tax nga nangu ni yàlla bind mbindeef yëpp mooy amul mel ni mbindeef mu fi mën a jiitu moo xam si yàlla bind la kon ku la bind léegi kon mënta ñàkk kenn koo xam ni moo fi jiitu ñëpp bind lépp loolu moom xel mën na koo nangu ndax amul moom faaw kenn jiitu fi bind ñëpp rek kooku nag mooy sunu borom. léegi tamit nga xam ni moo fi jiitu lépp ndax bu doon am na lu ko fi jiitu loolu bokk ci mbindeef yi te asamaan seeg yooyu yëpp am na ñu doon wax naan al madda xadimun madda ci boppam moo fi jiitu suñu borom. madda ku ko bind moom madda yàllaa ko bind kay nu mu fi mën a jiitoo yàlla. waaw kon da ngay tàmbalee ci ñaar fukki yooyu muy wujud gi am gi xidam jiitu gi baqaa yàlla ko fiy des la moom nekkul kuy faatu. waaw mu xaalafat lil xawaadis wuute naag mbooleem luy sosu lu ne. te doomu aadama dafa sosu xar ak nag yooyu yëpp dañoo sosu xam nañ li leen sos te moom sax mujj naa wax ni kenn ku ne sa cosaan doomu aadama maa ko bind ci nangam maa bind jinne ci nangam bind malaaka ci nangam maa bind xar yi melal li nii ma leen melal bind jaan yi loolu moo leen bind. kon kooku mooy xaalix kooku kon wuute na ak ñoom moom mi leen bind bokkut ak ñoom dara. yàlla bul jàpp ni dafa yor jëmmi nit comme nii wala dafa yor jëm comme suñu loxo yii la yor. loxo yaa am ay baaraam ya di banku weex sax ca moo am nopp bi di dégg ga dañ koy mesurer bu tollee fii day xumb ba du ko déggati bu kiyee fii day wàññi ko déedéet. wala nga naan waxee suñu borom ja kàddu gi day dafa dëgër dafa mel na dënn wala yooyu déedéet yooyu melul noonu. yooyu du xel di xalam na xel xalaat ni rek loola sax na ca moom waaye du wax nam fa saxee ndax xamu ko moo tax xajul ci am xel moom. fa kullu ma yaqturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad lépp luy tàbbi ci am xel rek loolu du yàlla. xel moom li mën a xalaat mooy mbindeef yi la mën a xalaat te mbindeef yi dong sax am na ci yoo xam si xamaguñu sax kawnu bi ni ko suñu borom bindee ba ni mën a xam nag borom kawnu bi
kon nag nañ sax ci di seet yi mu bind di ci yéemu lu mel ne géej nii mu ko def, lu mel ne suuf nii mu ko def, lu mel ne garab yi nii mu la bindee nii ngay tëdd di nelaw, ak itam li alimenté saw yaram nga xam ne genn ruu la gu kenn gisut boobaak léegi ay at mu ngi ci yow di la alimenté, courant bi daw sa loxo yi boo bankee mu bank sa baaraam yi, possibilité bi nga am souplesse bi jug dox lekk, mu defal la xéewalu di dallu, am ay bëgg defal la yoo xam si positif la 1 plus 1 égale 2 la, bind la ci yenn àdduna boo xam si oxygène bi ngay dundee ak rayon ultraviolet yi ak xeeti réseau yi mu la defaral lépp moo la ko jàppandilal. kooku mooy sunu borom. waaye nag bul yaakaar ne ñaw googu mu la jox mën nga cee ñaw moom ba teg ko ba yow, wala nga digg ko wala nga mën koo décrire ba ni ndekete yow yàlla lii rek la déedéet. boo ko defee rek tuuti xel yow àdduna bi rek mënu koo jeexal, sa bopp sax yow mënu koo jeexal, am na ay cellules yu nekk ci yow yoo xam ne mënoo koo gis waaw. kon loolu mooy ñaar fukki sifa yi nga xam ne bëggoon naa koo leeral tey te moo bàyyi koo ci bind bi. ku ko digg daal xam ni asruna waajibaat yi ñuy wax ci sunu borom mën naa koo limaat duma ci tàyyi mukk, ku mu neex nga mën koo bind wala ngay déglu audio bi di ko dégluwaat. te loolu mooy la ci njëkk mooy wujud. te loolu bu ngeen dee xool ba ñuy jàng téeréb tasawudu sixaar sunu borom Sëñ Tuubaa dafa wax ni imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu aqiqu wujud wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa su baqaain maa lahu nihaaya wa su xilaafin lil bariyati maa wa su xinan bi nafsihi di jamaa wa waaxidun maa indahu min saani wala mesal jalla azimu saani. juróom benn yi foofu la ko limee muy wujud xidam baqaa muxaalafatu lil xawaadis qiyaamu bi nafsihi alwaxdaaniya. loolu ba tey moom la waxaat fii nii rek ci tasawudu sixaar bii ñuy jàng, mooy fi mu tàmbalee ci imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu aqiqu summa qadimun la bidayata lahu wa su baqain la nihayata lahu. yooyu la fay limaat muxaalafun li xalqihi wa xaaimu bi nafsihi mooy muxaalafatu li xalqihi mooy muxaalafatu lil xawaadis mën nay soppi ko. xaaimu bi nafsihi mën naa nekk feneen xinan bi nafsihi al xinaa bi nafsihi ak xaaimu bi nafsihi yëpp ñoo yem, mooy ku taxaw ci boppam la, ku mënal boppam léppam la. yooyu ñu njëkk a lim nag di juróom benn yooyu dañuy jël benn bi nga xam si moo ci jiitu ñu def ko sifatu nafsiya. boo déggee ñu naan sifatu nafsiya xamal ne wujud la ñuy wax, moom dañ koy berne. mu am juróom yi ci topp yoo xam ne sifatu salbiya lañ leen di tuddee. kon juróom yooyu mooy xidam baqaaw muxaalafat li xawaadis qiyaam bi nafsi ak waxdaaniya. yooyu mooy juróom yi nga xam ne mooy sifatu salbiya. am na fu Sëñ Tuubaa wax yaasal wujudi wal baqaa'i wal xidam yaasal muxaalafati yaasal qiyaama abadan wal waxda yaa man xitaabi ilay waxda innaka sul xitrat wal irada wal xilm wal xayaat wal ifaada wasam wal basari kalaami yaa ma am na fu naan fu muy tuddee sifatu nafsiya yaa man kafaani lakka bilam tira inin nafsiya yaa man kafaani sulamal qalbiya lakka bilam tira inil maani wal maanawiyaatu. al maani mooy juróom-ñaar yi nga xam ne mooy xudratu iradatu ilmun maanawiya mooy xaadiru muridu aalim xayun. xam naa dafa gudd daal gudd goo xam ne bu ma ci yàkkamtee du leer waaw, waaye daal sifatul nafsiya moom mooy wujud waaw. su ko defee sifa gi ci topp mooy sifatul salbiya mooy juróom